waaw góor jigéen moom bari na Sénégal am na fi bari na fi lool ba jéggi dayoo waaye li ëpp solo mooy Sénégal toujours dañuy wax ci loo xam ne yorut wax ndax li am solo mooy nit ku ne sàmmal sa njaboot rek te bañ di accuser nit parce que góor jigéen day lu rëy loo xamante ne maanaam tuumaal ku ni dafa rëy mi ngi mën a nga tuumaal nit njaaloo tuumaal nit góor jigéen wala nga nit dëmb la yooyu day tuuma yoo xam dafa rëy képp ku ko war a def ñi na fekk nga am ci ay preuve leer wala si sol ab t-shirt rek ñi ne considéré góor jigéen loolu wax dëgg yàlla duma ko weddi parce que wóoruma xaw ma waaye nit ñi ngi tey ci tuumaal nit ki yenn yi solo yëre rek ñee drapeau góor jigéen la loolu ëpp na ndax xëy na mën naa am moom ñu ko def xamutoon drapeau bi la lay signifier te nit nag bu fekkee dafa def loo xam ne xamu ko yaa ngi dégg yow mi xam da nga koy yee waxtaan ak moom yedd ko pour bu ëllëgee du ko defati waaye nit juum nga dem ci sosu maa ci seen média yi diw nangam loolu rafetut te góor jigéen day lu rëy loo xamante ne kenn waru ko wax nit te amoo ki yàqin Wally Seck nit ku baax la ab murid la yaa ngi dégg te it nit ko ne da ngay àttewu ci li muy jëf nit ku am njariñ ci nit ñi la ndax waxtu woo xam nit koo xam day làmb poosam di dimbale jaamu yàlla yi nit feebar mu faj ko kooku nit ku baax na même bu fekkente ne dafa am góor jigéen googu ngi tumaan même bu fekkee moom la am na ay kilifa am na ñu war a wax ak moom nañ ko woo ci ruq waxtaan ak moom yedd ko mu génn ca bu dee dajaa nekk mu génn ca bu dee dee def la pour moom mu bàyyi ko waaye nag wala bi dikku naan Wally Seck góor jigéen la loolu tooñ la ak njuumte la te it dafa am loo xamante ne képp ku ko wax nit te amoo ci tegtal bu leer naññi mën laa indi ay gàllankoor ci àdduna kon bu ñu yàq doomu jàmbur nañ ko ñaanal yàlla dimbali ko bu fekkee dajaa nekk yàlla na ko ci yàlla génnee bu fekkee nekku ci yàlla na ko yàlla dimbali ba buñ ca nekk waaye rek nañu bàyyi yàq der doomu aadama Sénégal dañoo tàmm loolu kii góor jigéen la kii franc-maçon la kii da jaay drogue te ñi la koy wax kenn amu ci yàqiin te en général ñay wax loolu sax ñoom ñu ngi ci ay lobby yoo xamante ne ñoom ñoo gën a bon ki ñu sikk loolu baaxul nit ki da ngay xool lu rafet la lam rafet le nga di ko wax lam ñaawale nga suturaal ko parce que adduna bi kenn ku nekk yaa ngi jëf loo xam ne tey bu la yàlla weeroon adduna tukki te yàlla di laa suturaal kon nañ ñu suturaalante ñun ñëpp dañuy suturaal kenn ku nekk daal lu rafet la nga xam ke sa morom dee ko jénne lu ñaaw la nga ko xamal nga nëbbal ko te yàlla rek a tax suñ ko defee rek yàlla mën nañoo dimbali ñu ñëpp ci jàmm ñuy dund ci jàmm ak salaam waaw ñàkk liggéey ci Sénégal nag moom yàgg na moom du fi guléet daanaka Sénégal moom ba mu doonee Sénégal ba léegi ñàkk liggéey lañ ko xamee loolu nag yu koy waral bari na xam nga nit ki léeg-léegi nit mooy am gàllankoor ba du mën a am dara ndax liggéey léegi fii ci Sénégal nit ki mën naa am poste boo xam ne xam-xamam sax mayu ko waaye mystique moo ko may loolu mooy li am Sénégal da nga fi gis nit koo xam poste ba mu yor day lenn bu fekkoon dañ koy teg ci xam-xam du ko seere ndax xam-xamam àggu fa waaye nag ay liggéeyante mystique moo tax mu àgg fa Sénégal nag day dëkk boo xamante ne dañuy dëkk boo xam ñëpp dañoo xëy gëm mystique képp koo gis ci Sénégal mystique lay dox réew mu mel noonu nag boo fa nekkee sàgganee sa bopp lépp lu ñuy séddale buy ñaar ñay yëngu ci affaire mystique ñooy jot ci ñaaroo yow mu ci yëngu doo ko jot kon tax na yow mi nga xam ne jàng nga ba am say diplôme di wut liggéey bala ngaa dem di déposé da ngay góorgóorlu ki sa bopp ba pare sangu sa bopp ba mu leer na sa yaram tëj wut ak ubbeeku am na ci yow lépp lu ñëw lu baax mën naa dugg ci sa yaram nga def ko ba lépp mat nga door dem déposé loolu boo ko defee boo déposé rek fa nga njëkk a déposé yàlla mën na laa sutaal jëw la waaye bu fekkee da ngay jàng ba pare rek yor say diplôme maanaam xooluñ la ban la sa yaram nangam jéemoo ko sa yaram nangam nga xëy rek ñun la fee day ngel ñuy liggéey nga dem déposé boo amul chance mën ngaa déposé ba sonn te doo am liggéey kon nit ñi bala ñoo jugati di wuti dara nañ sonn ci seen bopp ba pare da ngay defar sa bopp ba pare du war a jug wuti dara waaye boo defarul sa bopp ba pare jug di wuti dara da ngay sonn waaye pour nga am dara du yomb waaw. léegi ñu wax ci wàllu wërsëg ak bayre. waaw bayre ak wërsëg benn la ku am bayre rek am wërsëg ndax bayre mooy loo xam ne ñëpp dañ lay bëgg bu la ñëpp bëggee nag ndax nit moom waxtu wu la bëggee yéeneel alalam ki la bëgg am cofee lool lu baax lu mu xam wax la lu baax lu mu am jox la ki nit nag bu la bëggut lu baax lu mu xam xañ la ko lu baax lu mu am xañ la ko jox ko keneen léegi nit ki da ngay def fexe ba am bayre rek boo góorgóorlu ba yàlla def la bayre nga am bayre ba ku la gis bëgg la
da nga ubbeeku ndax nit ñi buñ la bëggee rek amal ak njariñ ndax buñ gisee njariñ ñëwal na la njariñ a ngi nii buñ amee li ñuy joxe ndax nit ku ne boo yoree loo joxe ka nga bëgg nga ko jox waaye waxtu woo yoree loo bëggut wala loo bañ ka nga gën a bañ wala boo gisee liy gaañe ka nga gën a bañ nga fay orienté pour mu gaañe parce que bëggoo ko waaye nit moom boo ko bëggee loo ko jariñ nga koy def nga koy jox moom nga koy wax kon nit ki na fexe am bayre waaw boo xasee am bayre rek da nga am ak ubbiku waaw. waaw bayre moom day ànd ak kaaraange xam nga bayre bi kese amul njariñ ndax nit buñ la defalee bayre te amul kaaraange boobu saa bayre boobu dana la jural ay coow ndax bayre moom bu ëppee dëgg maanaam loolu ñu naan kaso yooyu yëpp rek laal yooyu nag la la koy aar ba doo ko tàbbi mooy ginnaaw bi nga wutee bayre ba am ko nga teg ci kaaraange googu mooy tax maanaam biir bayre yi nga xamante gàllankoor yi nekk ci biir bayre yàlla muccal la ci ndax maanaam su boobaa kaaraange yi nga jëfandikoo mooy tax maanaam yooyu doo ci mucc waaye bayre daal boo ko amee boole ko kaaraange gu mat sëkk rek sama borom doon dim lépp loo bëgg ci àddina mën nga ko am. waaye yooyu dañuy wax rek ay bayre bukkee gis nga bayre moom bayre la rek bayre mooy lan mooy ñëpp bëgg la yow boo dikkoon ci koñ bii dëkk ci koñ bi góor ñeeg jigéen ñeeg xale yeeg ndaw ñi ñëpp bëgg la loolu rek mooy bayre ay bu bukki baag bu gaynde ba yooyu wax wolof la rek waaye bayre moom bayre la rek boo amee bayre boo ko amee fii ci Sénégal même boo demee Amérique boo àggee américain yi bëgg la boo demee France boo àggee français yi bëgg la boo demee Allemagne boo àgg ñëpp bëgg la bayre la li am solo la mooy nit ki na am bayre boo amee bayre foo dem ci adduna bi nit ñi bëgg la même gannaaw yi sax tey muus mi ci koñ bi sax tey boo amee bayre boo génnee bu la séyee da nga yëg am nga bayre ndax dara topp sa ginnaaw di dox ndànk wala fu mu la séyee taxaw wala fu mu ko dugg sa kër loolu yëpp bayre la koy def li am solo daal mooy nit ki amal bayre rek waaye bayre bukki yëpp ay jaaxal rek bayre daal mooy bayre boo amee bayre loo bëgg am ko waaw. waaw man damay defal jaaro waaye nag man jaaro yi may defal bokkut ak jaaro yii ndax xam nga Sénégal liñ xam mooy jaaro xaqiiqa rek te xaqiiqa mooy per bi gën a suufee ci per ci affaire jaaro waaw Sénégal nag li ñu xam mooy jaaro xaqiiqa per bi xaqiiqa bi moom la Sénégal yëpp baaxoo xam man nag bu dee jaaro yi may defal du xaqiiqa yeneen per la yoo xamante ne per yooyu boo gisee daal du ma faral di wax jaaro mooy daa yombut ndax kii ñëw ci yow damay ragal prix bi ma koy wax du ko am wala du ko jaral ndax man defaruma jaaro yi comme yi jaaro yi ñu def fii Sénégal ay 25 000 ak 15 000 déedéet man sama jaaro damay per bi maa ngi koy jëlee ba Nigéria man jaaro yi per bi ñu lay jox même boo ki deful dara am na ci per boo xam ne boo ko takkee feebar doo ko def am na ci per boo xam ne boo ko takkee kenn mënu laaj kettu ba ket sonal la am na per boo xam ne boo ko joxee boo ko takkee koo tàllal boo ko laajee bu jox la te saa ngay def dara ci per bi jëmmi per bi rek ñu boole ki nag bu la neexee ñu ubbi la per bi am na lu ki defaatal ñun jaaro yooyu la ñuy joxe moo tax jaaro yi du jaaro yu ñuy defar teg déedéet nit ki da koy bëgg wax ko ñu commandé ko defal ko waaye du jaara bu ngi def ndax dafa cher man mii di ko wul la ma cay dépensé day cher mënu moo ko defar teg di xaar client nit ki moo koy bëgg wax ma ko ñu xool ko ba xool ban la ci war a mën a takk su ko defee ñu liggéey ko jox ko waaye du doon jaaro yoo xam dañ koy defar teg ku naan dañ koy jaay déedéet waaw nit ki koy bëgg rek boo dikkee ñu xoolal la ba gis bi nga ci war a jëfandikoo ñu waxtaan ba juboo ñu jox la rendez-vous ñu defal ko jox parce que jaaro yi man defandikoo ma ko Sénégal waaw jaaro bi ma ngay jógee ba Inde per bi Nigéria lañ koy jëlee bu ñu ko jëlee Nigéria yóbbu ko Inde fa lañ koy liggéeyee ma dala koy indi fi Sénégal loolu kon coono yaa ngi koy teg bari na kon du looy defar teg damay am client bu ko soxla ñu waxtaan ba juboo ma wax ko xool ko ba wax ko bi mu ci war a jëfandikoo buñ paree nag ma commandé jaaro bi defal ko mu ñëw jox ko waaw waaye da ngi yëngu ci jaaro bu wér-wér moom. waaw soxna si sunu xool sedd na guy xanaa di ñaanal yàlla Sénégal yëpp rek ñaan yàlla réew mi ñu nekk sama borom def fi jàmm ak salaam def fi ay xéwal yaatu sama borom boole nit ñëpp nekk benn ñun ñëpp ñi yërëmante suturalante rek lay ñaan yàlla mi am xéwal daal yàlla defal Sénégal yëpp xéwal ba ñëpp nekk jàmm di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant yéen ñi yéen Sénégal people di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla seen liggéey bi yàlla na leen ci sama borom dimbale ba fa ngeen ci bëgg àgg sama borom àggale leen fa
ngeen dem ba am ay studio yu baree bari ci Sénégal waaye sax ba génn Sénégal fu ne ngeen am fa ay studio yàlla mën na ko te rafet nañ njort bu ñu ko ñaanee mën na leen ko may yàlla na leen ko yàlla may ci barke borom Touba jërë ngeen jëf.